yow sama mbokkum jullit te dinaa la jottali benn xadis bu neex boo xam ne dina la gën a yokk jàmbaarte bu fekkee bokkoon nga si jàmbaar yi. xadis bi mooy ban xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax si xadis mu ne ki nga xam ni képp koo xam ne dafa xëy dem juma ngoon nu mu tudd sax ngoon mu dem juma bi maanaam koo xam ne tous les jours mu ngay jullee si juma nee na kooku saa bu defee loolu rek yàlla daf koy préparer néegam si biir aljanna yàlla daf koy defaral néeg di ko tabaxal saa bu demee juma jullee kon mbokk mi bu fekkee bokkoon nga si jàmbaar yi nga xam ne dañuy jullee juma gis ni nga tey nga dégg xadis bi jaxal ba gën a góorgóorlu xam ne saa yu nekk rek saa boo demee juma rek ñu ngi lay tabaxal si aljanna ay néeg yu rafet lool yoo xam ni mënoo ko misaal mënoo ko imaginer ndax jëlal fii nii kër bu dàq si àdduna kër bu gën a rafet jàppal ni buñ lay defaree aljanna du moromam sax dafa mel ni bii dërëm la bee nekk junni kon sama mbokk mi maa ngi lay jéem a gën a bàyyiloo xel pour nga gën a concentré wu xam ne jullee jumaa tamit bokk nag sax jullee sa kër lu may wax ku yàgg julli jumaa dina ko xam mooy booy julli jumaa li ngay sentir boo ko tag booy jullee sa kër loolu nag mënoo kaa xam lu dul ba yow da ngay jullee jumaa kon mbokk yi képp ku doon julli jumaa na nga fexe gën see sax képp koo xam ne nag li nga fa daan jullee bëriwul fexeel ba lu nga koy jullee léegi bis ni ki tey mu commencé di bëri ndax saa boo ma fay jullee rek yàlla dina la préparé sa néeg yow ma xeyam sa néeg aljana te loolu moo lay wan ne yow foo mëntu jaar dugg aljana rek yàlla du dëxal ba pare di ko see dëxal inna laa laa yuxliful miiaad